waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy waxtaanu ñaar fukkeel bi ak juróom benn ci waxtaan yi ñu jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ci waxtaan yi weesu ñu ngi woon ci tudd yàlla yi nga xam ne boo koy def dalay indil tuyaaba ju bare ba tayit ñu jëlaat beneen xeetu tudd yàlla boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee wax ci ay xadis yu am solo yoo xam ne ku ko dégg danga ca góorgóorlu def ko muy sa yoonu xaritoog borom bi tabaraka wa taala li tax ñuy wax yi yépp ne ku bëgg xaritoog yàlla yoon waa ngi parce que xaritoog yàlla du ay mébét rek du mbir moo xam ne da nga koy bëgg rek mu daal di ñëw boo ko bëggee daa am ay jëf yooyu jëf daa am ay melokaan yooyu mel loola mooy dem ba indil la xaritoog borom bi tabaraka wa taala léegi nag yooyee jëf ak yooyee melokaan ci lañ nekk benn par benn fi mu ne nii ñi ngi ci buntu tudd yàlla bu ëllëgee danañ ko génn dugg ci beneen buntu danañ ko génn it jëm na ci nga xam ne ay jikko la yu nit ki jikkoo parce que xaritu yàlla nekkul ne rek nit ki day jaamu yàlla rek te fekk ay jikkoom yàqu loolu man nag koo xañ yooyu yëpp dinañ ci agsi kon ay mbir yu bari la yoo xam ne nit ki da ci góorgóorlu benn par benn ba borom bi tabaraka wa taala bëggal ko boppam kon mbir la moo xam ne yow da ngay def effort pour am ko kañ nga koy am nag yàllaa xam ndax yàlla moom mooy joxe ak xaritoom kañ la lay xool ba bëggal la boppam kooku moom moo xam waaye daal li am solo mooy moom del def effort aw ko ci yoon wi mu bëgg moom yàlla muy li mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ca farlu ba keroog moom mu lay gërëmal boppam ba di la def xaritam yàlla ñu ci yàlla boole ñun ñëpp def ñu doon ay xaritam ci tudd yàlla yi da cee bokk ci ëpp solo mooy ngay wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir dama koy baamu ay yoon pour ku ko bëgg a bind la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu
wa huwa ala kulli shay'in qadir. tudd yàlla googu lan lay firi? laa ilaha amul dara lu yaayoo ak jaamu illa allah lu dul yàlla. yàlla rek moo yaayoo ñu jaamu ko. kon foofu da nga seede ni lépp luy ak jaamu rek yàllaa ko yaayoo. kon keneen kuñ ko mën a jox wala leneen luñ ko mën a jox ak tooñ la. tooñ borom bi tabaraka wa taala la. tooñ googu moom la ñuy tudde bokkaale. lépp luy ak jaamu yàlla yàlla rek moo ko yaayoo. moo tax nga daal di koy feddali ne wahdahu moom yàlla kese moo ko yaayoo. laa sharika lahu te amul kenn ku koy bokkaaleeg moom ca loola. maanaam koo xam ne moom it daa nekk fee yaayoo ñu jaamu ko. déedéet amul. mennam borom bi tabaraka wa taala moom képp te du am keneen mukk ku ko ci ñaareel moom dong moo yaayoo ak jaamu. looloo tax kàddu googu mooy dugal nit ki ci lislaam. fi ni balaa nit kay dugg ci lislaam day wax ashhadu maa ngi seede ne an laa ilaha illa allah amul kenn ko yaayoo ñu jaamu ko kudul borom bi. maanaam wéetal yàlla ngay seede moo lay dugal ci lislaam. nga ne yàlla moom lahul mulk yàlla moom nguur lépp. moo tax suñ borom bi ne qul illahumma malikal mulk yàlla mooy ki nga xam ne moom ak nguur. buuri àdduna yi lañ am du dara. seen nguur yi dafay jeex te yàlla moo leen ko jox. nguur ki nga xam ne mooy buuru ñépp te ak nguuram di sax ba faw kooku mooy borom bi tabaraka wa taala. walahul hamd moom ak cant boolem xeeti cant yi moo ko yaayoo. wa huwa ala kulli shay'in qadir te moom borom bi mooy ki man lépp am kàttan ci lépp dara tëw ko. loolu la kàddu yi firi. kàddu yi lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. kàddu yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaanu bisu arafa. nee na nag la gën ca la ma fa wax maag yonent yi jiitu woon mooy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. gis nga mooy kàddu yi laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. nee na loolu mooy li gën ca lam fa wax moom yonent bi keroog arafa ak mboolem yonent ya fa jaar. kon de kàddu yi rëy na ndax arafa foofu yonent ya fa jaar bari nañ lool de. yonent yi aj bari nañ. yonent bi ci boppam gën ci mboolem yonent yi aj ak suñ maam Ibrahima nga xam ne moo njëkk a woote aj. teewul ñoom ñëpp lañ fa wax la ci gën mooy kàddu yi. kàddu yi bu fekkee ne da nga xëy wax ko téeméer yoon niki noonu bu ngoonee nga wax ko téeméer yoon lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. nee na mu wax ko ci bis bi téeméeri yoon dafay mel ne goreel na fukki jaam te dañ koy bindal téeméeri tuyaaba faral ko téeméeri bàkkaar te day am ak kaaraange ci seytaane bis boobu ba keroog muy gont. maanaam seytaane du am pouvoir aksi ci moom. te nee na yawmal qiyaam kenn du andi jëf ju gën ji mu andi moom lu dul ku def lu ëpp li mu def. mbokk yi nañ bàyyi xel ci loolu. nee na kon xoolal lii ku wax ci bis bi téeméeri yoon laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir nga wax ko téeméeri yoon. xoolal yi mu wax ne am nga ko yépp. am nga fukki jaam yuñ la yoo xam ne da nga ne dañoo mel ne maanaam goreel nga fukki jaam ba pare téeméeri tuyaaba ak téeméeri bàkkaar yuñ la faral ak
seytaane du agsi ci yow te loolu da bokk ci am solo mooy seytaane mën a bañ a agsi ci yow seytaane nag buñ ko waxee iblis moo ca jiitu waaye jinni yeeg nit ñi nga xam ne dañuy jëf-jëfi seytaane ñun ñëpp maanaam suñ borom dafay dox sa digganteeg mbirum seytaane ci boppam moo tax ca ginnaaw dégg naa benn borom xam-xam bu doon wax boo xam ne moom ci boppam moo doon wax ci koo xam ne xam naa am njabarkat la wala yu mel noonu yónni woon ay jinneem pour ñu attaquer ko bi mu yónnee mënuñoo dem ci moom borom xam-xam bi mu laaj ko lu tax mu ne ko parce que bi nga xëyee da ngaa wax kàddu yi la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir téeméeri yoon looloo tax ñoom mënuñoo agsi ci sa kaw téeméeri yoon yi la wax la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir looloo tax kookee ba mu ko bëggee loor ba bëgg a yónni jinne yi pour ñu attaquer ko jinne yi mënuñoo ñëw te xam ngeen ni ñu bari tey ci nit ñi li leen di gaañ mooy njabarikat yeeg yooyu noonu nga xam ne ay jinne la ñu yor jinne yooyu la ñuy yónni ci nit ñu ñëw attaquer ko gaañ ko yooyu yépp def nga lii dañ dul agsi sa kaw dañ dul mën a ñëw ci sa kaw ndax lu tax dafa rootaat ci yeneeni xadis yu wane ne kàddu yi boo ko defee yàlla dalay wàcceel ay malaaka yoo xam ne ñoo lay sàmm bu dee ci suba gi nga koy def malaaka yooyu dañ fay nekk di la sàmm ci seytaane ki mbiram ba ngoon jot bu dee ngoon ba suba jot kon jinne yooyu doon ñëw pour lor si la bu ñëwee malaaka yooyu lañ fay fekk duñ mën a agsi xoolal rek googu kaaraange ngi moo tax tudd yàlla dafay aar nit ki maanaam waxuma la tuyaaba ji nga ci am ak mbëggeelu yàlla waaye kaaraange ji nga ci am rek jar na ko xam nga ne xëy nga wax lii mooy bandi jinde yi ñëpp moom foo jaar dañ fay sori loolu nag bokkut ak ki sàggan nga xam ne moom bu xëyee day sàggan du def li mu war a def ci ay tudd yàlla rawatina nag sax nag moom mu gëm affaire bokkaale yi mooy dem di jël ay téere ki ndombaak yooyu di ko takk ndax loolu ak bokkaale la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax nee na ku takki téere bokkaale na boobaa moom jinde yeeg seytaan yi dañ koy ñeme te dañuy mën a agsi ci moom wa annahu kaana rijalun min al ins ya'uduna bi rijalin min al jinn fazaduhum rahaqan jinne yi nettale de yàlla di ñu wax lañu wax ne am na ci ay nit ñoo xam ne dañuy muslu ci jinne yi di leen dolli ay tiitaange moo tax foo fekk ku dàq takk yooyu ay xaawa ki pettaawa ki kenn xamul moo fi gën a gaaw a jommi parce que kooku jinne yi dañ koy mën a napp dañuy mën a agsi ci moom waaye ki nga xam ne nag tudd yàlla lay def am wéetal yàlla kaddu yi bi mu koy wax li muy firi mu gëm ko moo di ni moom ak jaamu yàlla du ko defal kenn ku dul borom tabaaraka wa taala yàlla rek lay jaamu kooku ñiy tooñ ci njabarkat yi ñoom jinne yi yépp dañ koy moytu parce que jinne yooyee buñ naawee ba agsi ci moom bëgg koo gaañ wala dara ñoom boo moytul ñoo cay gaañu parce que malaaka yooyu lañ fay fekk ñu koy garder léegi nag ki nga xam ne moom dafa dem ci ay njabarkat ak dafa dem ci ay buxaabakat ak ay ñaankat yooyu noonu kooka moom daa amatul lu koy garder bu ko defee ñoom bu ñuy ak ku jóg rek da ngay mën a agsi ci moom gis nga kaaraange bala nga ko mën a am da ngay dellu ci yàlla moom bu la joxee kaaraangeem rek da nga aaru waaye bu fekkee da nga bëgg a dellu ci jinne yi yooyu pour ñu aar la aarootoo ndiki noonu bokk na ci li ci ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku wax la ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fukki yoon nee na dafa mel ne ku goreel ñeent ñoo xam ne ci aw xeetam mooy ci xeetu Ismaïl la ñu bokk mooy ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga fekk ci ñeent ñoo xam ne ay jaam lañ nga goreel leen xam nga ne kooku tuyaaba ja muy am dana bari heure boo waxee kàddu yi fukki yoon mel na ne goreel nga ñeenti jaam
kon kàddu yi lu rëy la fa yàlla. bokk na ci li ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax it mooy kuy wax kàddu yi ginnaaw boo jullee suba noonu nga tooge noonu bala nga koy dindi nga wax ko fukki yoon ndiki noonu boo jullee timis loolu ci yonente bi wax nee na képp koo xam ne wax na ginnaaw bi mu jullee suba ak timis avant muy wëlbatiku maanaam avant sa tànki noonu nga ko banke noonu avant nga koy dindi di wëlbatiku nga wax la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu dang ci boole yuhyi wa yumiit fii la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir nga wax ko fukki yoon nee na yàlla dana la bindal ci bu ci ne ci ñoom fukki tuyaaba mu faral la ca fukki bàkkaar yëkkati la ca fukki garaat te dala ci aar ci lépp loo xam ne loo cible maanaam bis boobu yow da ngay am kaaraange ba pare dalay aar ci seytaane te keroog benn bàkkaar du la dab maanaam bàkkaar say bàkkaar yàlla da la koy jéggal benn bàkkaar du la lor lu dul bokkaale moom boo ko defee yaa nga yàq li nga defoon yëpp waaye yeneen bàkkaar yi ci bis boobu comme que wax nga lii yow moom benn bàkkaar du la gaañ ci bis boobu te nee na da ngay nekk ci ñi gën jëf ci nit ñi lu dul ko def lu ëpp li nga def kooku moom moo lay gën kon lii ci sunna yi ñu war a dekkal ci la bokk mooy heure boo jullee tisbaar de fajar ak timis te ñëwaat na it ci beneen riwaaya ak takusaan balaa ngay def dara maanaam julli nga ba pare rek balaa ngay wëlbatiku wala ngay def dara nga wax ko la ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fukki yoon boo ko waxee am nga lii lépp yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy farlu ci kàddu yi kon kàddu yi dee ci farlu bu baax a baax bis bi bu la neexee sax def fukki junni boo ko manoon kenn limité wu ko defal rek course ci boo ko dee def na la leer na kenn du la gën jëf fa yàlla barakallahu fikum wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا